mag ñi dañuy faral di wax ne kër goo xam ni confiance lañ ko tabaxee nga gis ngelaw lu am doole ba mën ko daaneel du yomb. benn suba jamono ji jigéen ñi di walee ñii di soq seen dugub, xale yi dàkkante ak bëy yi ak di leen karkaral ngir mën leen a sàmmi, benn góor gu mag dafa dugg ci village boobu di Ndumbelaan. mu soloon benn grand boubou bu bula di dox doxin bu tey. waa dëkk ba yépp commencé di gerso ak di wax naan kii moom fan la jóge, ñi naan kii moom kan la fi seet si. daanaka boo dee xool sax njanaaw yi doon naaw sax dafa mel ni dañu noppi ngir xool kooku noonu dugg ci dëkk bi kan la war a doon, ndax kat képp ku doon waxtaan ci dëkk ba danga noppi ngir xool kookee di tàbbi ci dëkk ba. ci noonu la doxee ba agsi ci këru Maram ak Birane. bi ko Birane gisee nag ci la ñëw daal di koy nuyu. bi mu ko nuyoo nag ni ko aksil ak jàmm góor gi, ci la kookee di jabaram di Maram daal di dem indi benn mbool boo xam ni pour ndox la may gan ngee mu naan. donte ni ñoom yàlla mayu leen alal ba ñu mën ko dalal jox ko lekk ak berne yoo xamante ni dina tax nganaleem gën a neex, waaye ñoom liñ jot a am as néew ci teraanga dalalee dañ ko góor googu. loolu taxoon na bi paa bi toogee ab diir xool couple boobu ci la li leen nag gis naa ni yàlla mayu leen alal bu bari, waaye gis naa yi tamit ni li ngeen am yépp da ngeen koy bokk. ci la Birane daal di koy tontu ni ko ñun de dañuy jëfe rek li nga xamante ni moom lañu suñu ay waajur jàngal, mooy jàppalante dimbalante ci ñaar ñoo xam ni ay jëkkër ak jabar lañ. ci noonu la paa bi daal di yëngalee boppam kontaan mel ni ku gis loo xam ne yàggoon na ko seet te mësu ko gis. waaye yow mi seetaan su fekkee di jàpp nga ni teraanga moo ëpp doole fuuf li nga xam ni mooy alal, may ma benn kër ci commentaire yi, waaye tamit bul fàtte abonné.